أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، mbokk jullit yi ñu ngi tàmbalee si wax di sant Yàlla subhanahu wa taala di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. julli googu Yàlla def ko ay xéewal wàccee ko ci moom, wàccee ko ci ay ñoñom, wàccee ko ci saxaaba yi, def ko ci mbooleem moo xam ne jullit la ba bis bañ. gannaaw loolu ñu ngi leen di nuyu islaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne bis bu rëy la ci yàlla subhanahu wa taala. li ci yàlla def ci ay xéewal lépp ñu ngi ñaan yàlla ñu ko yàlla def ñu dëppook moom. li nga xam ne jaamu nañ ko yàlla ci semaine bi yàlla nangul ñu ko, jumte yi nga xam ne def nañ ko ci yàlla jéggal ñu ko. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne ajjuma ba ajjuma yàlla lay far ay bàkkaar. kon ajjuma ji yàlla na nekk ajjuma joo xam ne day ñëw raxas ñi bàkkaar yépp. gannaaw loolu ñu ñëw ci bayaan bi nga xam ne ñu ngi koy def daal imaam di ñëw ñu fàttaliwaate ci njàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lépp nga ko jëlee ci borom bi subhanahu wa taala. tey ñu indi woon ba léegi ci li nga xam ne bokk na ci ay njëriñ wala ay njàngat yoo xam ne jullit bi war na kaa xam gannaaw ba waxee ne moom jullit la, te mooy bam seede ñaari baat yooyu wax ne la ilaha illa allah muhammadu rasulullah. teg ca wala ci ponk bi nga xam ne mooy tax ñu mën kaa tuddee ak jullit, nga xam ne ponk boobu ko rësalee daanaka diine génn na ci moom muy jullit. comme ni nga waxee woon ci bayaan bi passé, julli dafa am lu bari loo xam ne dafay def ci jaam bi. bokkoon na ci li nga xam ne leeraloon nañ ko mooy day nooyal xol, maanaam dafay setal li nga xam ne mooy xoli jaam bi. ñi indi woon yeneen mbir yoo xam ne tamit day dimbale jaam bi pour xolam bi mën a dékku li nga xam ne mooy leer yàlla subhanahu wa taala. ba léegi bokk na ci ay résultats wala ay njëriñ yi nga xam ne jaam bi bu waxee baati seede yi di ko dund, boole ci respecté li nga xam ne mooy arkaan yi des te ba sa njëkk di julli, mooy war naa xam tamit ne ku war a sàmm la li nga xam ne yàlla moom moo ko sàmm. te loolu bi nga waxee mooy mu sàmm ki nga xam ne mooy jullit comme moom. bi ñu waxee sàmm gi nag mooy dafay sàmmal ci mbooleem lépp loo xam ne yàlla moom moo ko sàmmal, alalam, deram ak lépp loo xam ne moom moo ko moom.
ndax jullit ci boppam ku yàlla ormaal la yàlla moom moo ormaal jullit bi laata mi ormaal jullit bi ormaal na ki nga xam ne mooy doomu aadama njëkk nga xam ne am na loo xam ne doomu aadama yëpp ko bokk ba ñuy orienté ci alquran na téere la boo xam ne daanaka wala léppam yàlla da ngaa indi pour di orienté ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ba ñuy wax ci waxi kàddu dane wa qulu linnaasi xusnan boo leen ñuy wax jëmale ay kàddu si nit ñi na rafet wax leen la rafet waaye daanaka loolu moom ñàkk na léegi ci àddina bi wala mu ngi koy tàmbali loolu yàlla ba koy wax nit ñëpp la wax rawatina nag ki nga xam ne mooy jullit la comme yow yàlla day saxal ci alquran ne wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih koo xam ne fexe na ba di ormal wala di màggal ormal yi nga xam ne yàlla moom moo ko ormal kooku de loolu yiw la goo xam ne dina ko fekk ca boromam lu yàlla ormalal nag bëri na lool waaye tey dañuy jël li nga xam ne moo ci gën a am solo mooy jullit bi te waxoon nañ leen kan mooy jullit baamu ko yàqul njàng bi jullit mooy koo xam ne wax na laa ilaha illa allahu xam sart ya ba pare di ko jëfee comme mooy jullit kon jullit war na ormaal mbokkam jullitam ndax yàlla moo ne képp koo xam ne màggal nga li nga xam ne dama kaa ormaal boobaa yiw bu màgg danga ko fekk ci man yonent bi di saxal ne innamal mu'minuuna ixwa yéen jullit ñëpp xam leen ne man yàlla seen borom maa leen def ngeen di ay mbokk kon mbokk buñ ko waxee lu bari da ciy jur da ciy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba léegi di gën a dëggal la yàlla wax subhanahu wa taala mu ne jullit mbokkam mooy jullit jullitay mbokkam kon ab jullit war di noonoo mbokkam jullitam yonent bi kon ne xadis boobu di wax ne wuru kaa tooñ wuru kaa kàcceel ba xadis ba jeex kon bu fekkee ne yàlla subhanahu wa taala wax na wax ji yonent bi ñëw dëggal ko kon jullit bi war na bàyyi xel bon ne moom ku war a ormaal mbokkam jullitam la borom xam-xam yi ne si nan la koy ormaale mu ne ba ca njëkk mooy warul di ko dugal ci cadre yéefërlu ab jullit warul di wax mbokkam jullitam naan ko yéefër nga wala muy jëflante moom comme ne ku may jëflante nii yéefër la loolu ab jullit waru kaa def ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tëndiku loolu wax ne koo xam ne dafa ñëw ne xool jullit na ko yow yëfër nga mu ne bu boobaa wax jooju nga ko wax bu dee du dëgg dafay tourné ci yow maanaam yow mi nga xam ne yow yaay askanele sa mbokkam jullit naan ko yëfër la te nekku ko boobaa wax ji si yow la jëm te loolu bàkkaar bu rëy mu ngi ci ndax boo ko waxee am na ñaari mbir yoo xam ne moom yow yaa ngi koy daganal ci mbokk moomu bu ci njëkk mooy ne yaa ngi daganal ne bon kii alalam dagan na deretam dagan na léppam dagan na maanaam sax buñ ko reyee sax dagan na
ci baat boobu noonu nga wax. ñaareel bi yaa ngi ko bëgg a saxal ne ko yërmaande yàlla moom dina ci génn te ñaar yooyu mbir yi danger la te am na ay jullit yu koy def maanaam di askanalee sa mbokkam jullit ci koo xam ne du jullit te moom jullit la leer na la mu ngi julli mu ngi wax laa ilaaha illallah Yonent bi ne loolu bakkaar bu rëy la te bokku ci ngay ormaalal jullit di ko wax loolu. kon jullit bokk na ci ni muy ormaalee mbokkam jullitam mooy ne xam ne ne ku gëm yàlla la bu mu ko askanalee ab yëfër. Yonent bi ba léegi di wax ci cadre boobu nee na képp koo xam ne dangaa wax ca mbokkam jullit na ko yëfër la mu ne mi ngi mel ni dangaa taxaw nga rey ko. kon lu mu bëgg a wax moo ne boo askanalee sa mbokkam jullit na ko du jullit boobaa yow yaa ngi am bakkaar ak rey. kon li ñuy jàngale foofu mooy ne bon ab jullit war na ormal bokkam jullitam ci bañ kaa di ko yéefarloo. ñaareel bi mooy waru kaa rey te rey bi ko waxee mooy nga jël bakkani jàmbur ci noo ko mën na defee danga kaa jàpp tëj ko toroxal ko te lenn kii nii lu mu koy toroxalee defu ko bakkaar bi defu ko loolu ci xeeti rey yi la bokk maanaam bu demee ba dee ci loolu mooy yaakaar rey wala nga jël nga daay rey ko loolu ci xeeti rey yi la bokk wala sax di ko askanale ay kàddu yoo xam ne mën na dem ba nga xam ne loolu mën na kaa rey yooyu yëpp ci xeeti rey yi la bokk ci armaal nga koy def sa mbokkam jullit ndax yàlla subhanahu wa taala nee nañu képp koo xam ne da ngaa rey jullit te tey ko te loolu lañ jublu si rey gi boobaa mën naa am ca fay ëllëg yawmal qiyaama mooy jahannam ndax yàlla safara la lay jëmee ànd ceeg nag nga sori yërmaane yàlla lool. kon xam ne kii jullit la nga fexe ba rey ko wala nga sabab loo xam ne moo ko rey boobaa loolu bakkaar bu rëy la. Yonent bi boole na ko ci bakkaar yi gën a mag mooy rey bakkan boo xam ne reyoo ko ci yoon yàlla. kon jullit bi pour mu ormaal mbokkam jullitam mooy ne na daw bakkaar boobu wala na daw jëf jooju mooy rey ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem bakkaar yi yëpp amaan na yàlla jéggal ko jaam bi bu tuubee ba mu des bakkaar ak bokkaale nga jël yàlla di ko booleeg mbindéef ak bakkaar ak koo xam ne dafa rey bakkani jullit tay ko maanaam ba ngay rey moom moo jublu ci rey comme ni ñu ko waxee ci commencement bi maanaam ak anam boo ko mën a defee ñaar ñooñu Yonent bi nee na yàlla du leen jéggal. kon loolu bu ko waxee mooy jullit bi ban war na daw bañ a dugg ci loolu kon jox ormal jullit bi mooy nga fexe ba bul ko rey wala bul sabab ñi rey doonte sax dangaa xam ne dafay wax baat bi rek waaye xolam bi xamoo lu ci ne. Yonent bi nee na képp ku wax laa ilaha illallah kooku danga na tuut ñi koy rey ñu tuur deretam lu dul ci àq boo xam ne sariya moom moo ko def. ñetteel bi si topp ci ñi ñu ormaalee jullit mooy bañ kaa tooñ bañ a jël ay àqam bañ kaa teg loo xam ne defu ko yooyu yëpp ci xeeti tooñ yi la bokk te mu ngi bëri léegi lool. du ma wax ci àddina bi waaye dëkk bi ñuy dund di Sénégal mu ngi fi fees dell te ñu koy def ñëpp dañuy oote woon ne ay jullit lañ koo ci waxoon na ko doo jullit tey mu dem kalaame la wala mu indi loo xam ne fii coow dina fi am
kon jullit bu ne jullit la waroo tooñ sa mbokkam jullit maanaam bokk na ci noo koy ormaale mooy bañ kaa tooñ ndax yàlla subhanahu wa taala moom moo wax si hadiisul qudsi yi ne man yàlla maa bind tooñ waaye dama kaa xaraamal sama bopp ba pare xaraamal ko ci yéen mbindeef kon bu leen di tooñante yonent bi nee na lam dénkoon Seydina Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu bokkoon na ci ay dénkaaneem dana ko woon na nga moytandiku ñaani koo xam ne dañ kaa tooñ ndax kooku diggante moom ak boromam amul benn lu dox seen diggante amul benn kiiraay boo xam ne dox na seen diggante maanaam bu ñaanee rek yàlla da koy nangu léegi ngay jullit xam loolu ba pare di continuer di tooñ bu dee ne li jàng ci li yonent bi wax mooy ne yow boo dee da ngay oote iman mooy sa iman des na te na nga xam ne tooñ ëllëg yawmal xiyaama ay lëndëm kese la ca ka nga xam ne moo koy def kon jullit bi war na moytandiku tooñ rawatina mbokkam jullitam warul di ko jëw bokk na si ni ñu ormaale jullit mooy waroo kaa jëw am na aaya bu ñëw ci alquran nekk suratul xujuraat yàlla di ci wax ne bu kenn di jëw ci jullit bi ab jullit warul di jëw mbokkam jullitam man damay wax ne sax waroo di jëw kenn ndax jëw bàkkaat bu rëy la ca yàlla subhanahu wa taala mbokk yi nag jëw buñ ko waxee du ne nit ki nekku fi may tudd ci moom déedéet jëw mooy yow da ngay wax ci nit ki mën ca moom waaye bëggul nga tudd ko ak noo ko mën a waxee loolu mooy jëw léegi nag moom daanaka nit ñi moom dañuy ittewoo lool di wax ci ñeneen ci seen mbokk jullit yi bàyyi ñoom seeni mbir te loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala tere kon jëw lu xaraam la lu bon la jullit bi di ko jikkoo te bokk na ci li nga xam ne dafay sabab nit ki dem safar maanaam bu fekkee ne yow mënoo kaa bàyyi da nga xam ne yow la nga waxoon ci sa làmmiñ ne laa ilaha illa allah mooy nekkul ci yow ndax yaa ngi def bàkkaar boo xam ne yàlla daf ko tere ndax alquran moo ne wala yaxtab baadukum baadan bu kenn ci yéen di jëw kenn bu mu jëw mbokkam mu misaale ko ci misaal bu doy waar ne ndax kenn ci yéen bëgg na am mbokkam faatu mi dog ci yàppam ba di ko lekk ab jëwkat noonu lay mel maanaam noonu la mel ci yàlla kon jikko la boo xam ne jikko bu danger la te daanaka jullit ñi ñoom ñoo koy jikkoo kon pour ñu ormalante ci biir ñu jullit ñi mooy jikko jooju moom nañ ko dindi ci suñ jikko yi bokk na ci ni ñuy ormale jullit mooy bañ kaa kañaanee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne inna alxasada yakulu alxasanat kama takulu nnaar alxataba kañaan dafay ñëw lekk jëf yu baax yi ngay def lépp comme ni safara di lekkee matt noonu lay kañaan di def ci ki nga xam ne moom dafa añaan man nga di julli di jaamu yàlla waaye yow enewoo kenn lu baax ci mbokk jullit yi mooy na nga xam ne sa jëf yu baax yooyu ngay def yëpp baaxul mooy ne dafay naax saay ndax boo jàppee ne jëf yooyu noonu mën na laa sauver déedéet ndax yaa ngi am yeneen feebar yoo xam ne war nga kaa fajal sa bopp kañaan ci la bokk kon
ni ñuy joxe ormal jullit bi mooy bañ ko di kaa ñaanee ndax yonent bi nee na kenn ci yéen ak gëm yàllaam du mat lu dul ne dafa bëggal mbokk jullit bi la bëggal boppam loolu nekk jikko ju kawe boo xam ne jullit bu ne war na sonn pour loolu mu jikko woo jëfee xadis bii rek buñ ko doon def ko doon àddina bi jàmm rek a ci am la ma bëggal sama bopp ma bëggal ko képp koo xam ne gis naa ko ci mbindeef yàlla yi waxuma la jullit bi de loolu buñ ko doon def rek jàmm am waaye lii indi yenn jafe-jafe yëpp moo ne lii sax mënuma kaa am waaye de diw sàngam bu mu ko am moo gën a bon ci kañaan bu gën a bon mooy loolu bu ko benn ngëneel dem ci kenn donte yow mënoo kaa am loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen ko moytandiku bokk ci orma sa mbokkam jullit nga koy soxoree yonent bi wax na ko ci hadis ne laa taxaasadu fexe leen ba jikko ji moom bu mu nekk ci yéen jullit ñi mooy bu leen añaanante di soxorante yéenante lu bon bu mu am ci yéen ndax daf leen di màbbal bokk na ci lii wàccee gëm yàlla mooy jullit bi yenn jikko jooju jikko ju bon la si jullit bi mu koy jikkoo bokk na ci di ka bañ ab jullit di bañ bokkam jullitam mu nekk lu yéeme maanaam jullit yow waroo bañ benn mbindeef ci mbindeef yàlla yi waxuma laa nag sa mbokkam jullit te bañ gi mooy lan mooy yow bañoo xool lu dul mbiri àddina kese ndax bu doon dangaa bañ mbir yàlla moo ne moom bon dafay def ay bàkkaar nga bañ ko ci bàkkaar yooyu muy def waaye bañ ko noonu rek ngir ne kii àndut ak man idée kii àndut ak man mbooloo kii bokkut ak man lii loolu du boole jullit ñi te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu kaa tere dañu alquran bi kon nag waaye daanaka ñun dañ cee bëgg a teggi ci ñi tànk mooy fa aslihu bayna axawaykum na ngeen di yëwandal seen diggante mbokk bi nga ñu leen santoon innamal mu'minuuna ixwa ay mbokk nag dañuy bëggante kon bu ñu bëggantee rek mbañal dina dañ ci diggante yonent bi nee na kaay leen moo wax nan ngeen di def ba fonk wante bëggante mbañal dañ seen diggante mu ne xam leen ne doo leen dugg aljana lu dul ne da ngeen a gëm doo leen gëm nag lu dul ne da ngeen a bëggante mu ne lu gën a yomb ci li leen di dimbale ngeen bëggante sopp wante mooy da leen nuyoo da leen joxante nuyoo afsu salaama baynakum baati asalaamaaleykum dee leen ko tasaari seen biir mu nekk loo gëm nag làmmiñ bi kese du ko wax waaye day jóge ko ci xol bi nga yéenee sama mbokkam jullit mi jàmm loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax waaye bëri na kii wax asalaamaaleykum te fekk xol ba mu ngay leneen mu ngi ca loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko waaye lam digle mooy jullit bu ne yéene sa mbokkam jullit jàmm boobaa ñu xool nan lay àddina bi di mel boobaa dinañ gis njëriñ bu bëri ca nañu ko yàlla diglee ci alquran kon yooyu yenn la ci nay jullit di joxe ormal mbokkam jullitam kon ñi taxaw ci góorgóorlu ci xam ne diine ji ñëwul lu dul ne def ñu bokk ci ñu gën ci xeet yi nga xam ne yàlla yónni na leen wa ma dalika ala bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu